أكرم الكرماء يا أرحم mbokki jullit ñuy déglu dama lañ leen Tiwaawan ànd ak xalif général de Tidiane Serigne Babacar Sy Mansour Serigne Babacar Sy Mansour dafa doon dem Banjul délégation bu am solo topp ko monsieur ràññee si Papa Khalifa Sy Alaaji Maodo Fall imam Zawiya Mbour Abdou Karim Ndiaye Papa Youssoufa Diop Idrissa Diop Souleymane Ba mais boobu colonel Ndoye Mbaye Niang Thiaroye Mansour Niang jóge na Waxam Mansour Seck Tiki Mansour Diop Gekko Maodo Sy Mbodj Alioune Badara Seck Alioune Sy Talla Ndiaye ànd ak Abdou Aziz jóge Ndar ñoom ñëpp ñu ànd fekk koog daayira yi daayira Ahmadiyya bu Adja Seen Bulo ak Mansour kuy organisé ñu ànd ak sëriñ bi ñu egsee Banjul fële sa kanam la leen maam Ousmane Habib Sy teew fekk koog El Hadj Doudou Ba imam Tafsir Gueye maam Bourama Sarr Alioune Mbodj Amata Dramé sëriñ bi bu daan ñëw Banjul daan wàcce kaani fii kër rahmatullah alayha Maymuna Jeng fa daan fekk soxna si bu du ko dalal ba si Assane Ndiaye di ko dalal Assane Ndiaye nag mu génn àdduna si fan yi mu génn yal na yàlla yokk leeram sa barka tey nag ambassadeur moo ko fa teew Saliou Ndiaye ak Cheikh Tourat Aydara ak Abdou Aziz Dieng gàmmu gi gàmmu gi am solo la gàmmu cosaan la gàmmu suñu maam Ousmane Dieng radiyallahu taala wa doon moo ñu fi indeeti liñ fi indi mooy ñëw àndandoog yéen yëngu ci loo xam ni lu rëy la ca yàlla muy guddi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam indi wuñ fi lu ngeen amul indi wuñu fii kat yéen lu ngeen amul indi wuñu fi lu bees indi wuñu fii itam lu bees lu yàgg mag ñi waxoon fi maam Ousmane Dieng bu fekkee ni gàmmu am na fi moo ko fi jëkk a commencé fa tabaarakallaahu ñaan gu barkeel moo lëjal boroom moo waral mu am jamono gàmmu gi suufe lool waaye mbirum yàlla yàllaa koy wattul boppam di ko yëkkati ndamu ko neexe ne fii ñu toog tey di wax bañ fa toogee daaw di wax ba nu fi toogee daaw di wax situation yi du woon benn bu daaw ba ak bu ren bi du benn bii yàlla na fi sax ne bay jeexee ba mu xëyee suba sa ajuma ja Serigne Babacar Sy Mansour xalif général dem na ji julli juma grande mosquée Banjul fekk fa xaritam imam ratib Thierno Ka. Assalaamu aleykum. sa tàkkusaan weesoo sëriñ bi dem na Bakaaw kër suñu maam Habib Sy fekkee xadaratul juma إياك نعبد وإياك نستعين
منا بنصرك يا واكبت مصر الكيد
يرد كيده في نحره وإله ما أرداه وعلى حبيبك من سرى في ليلة بعلاك فابتهج العلا لسراه تزكى الصلاة مع السلام المرتضى ما أشرقت أرض النهى لسناه والآل والأصحاب ما داع دعا باد الضراعة فاستجيب دعاه اللهم يسر لنا أمورنا مع الراحة في قلوبنا وأبداننا والسلامة والعافية في ديننا ودنيانا وكن لنا صاحبا في سفرنا وكن لنا صاحبا في سفرنا وكن لنا صاحبا في سفرنا وخليفة في أهلنا واطمس على وجوه أعدائنا وامسخهم على مكانتهم فلا يستطيعون المضي ولا المجيء إلينا ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ببركة وبحرمة اللهم صل على سيدنا محمد النبي عدد من صلى عليه من خلقك وصل على سيدنا محمد النبي كما ينبغي لنا أن نصلي عليه وصل على سيدنا محمد النبي كما أمرتنا أن نصلي عليه الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم صلاة تعرفنا وتوصلنا بها إياك وترزقنا بها همة عالية تبلغنا بها إلى كل أمر محمود ونية صادقة تحجزنا بها عن كل ما يوجب الصدور وكن لنا رب في كل الأمور فمن يكن كذلك يلقى اليسر يا الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين صلاة الفاتحة جوخ bu sa baay bëggaatee xañ ko jox sa yaay bu bëggaatee nag nga soog a jox sa baay yàlla foofee la joxoñ waaye lu ngeen baax la rek def ko seen poche dugg jootay wuti Tiwaawan jox leen bàyyi waajur yi bàyyi njaboot yi te nag waay kuy joxe ngir yàlla romb nga ci koñ bi jàng léegi dañ ko jàng alquran léegi ñi yeyoo joxe ñi yeyoo jox xam ni ñoom moom cër yi borom ki rek dal ci ki des waaye bala nga leen di jeexal ñooñu ñu doon limal lépp bala nga leen di jeexal rek jeexal bala nga leen di jeexal rek jeexal. wa fi kitaabika ajjuma sa guddi ga nag sa la gàmmu ga gàmmu gi mooy gàmmu maam Ousmane Dieng ñu daan ko def sa Lancaster gàmmu gi dox di dox ba xajutul foofu ñu indi ko fii si grande mosquée Banjul bari na ñu fi jël kaddu ñu déglu leen. يا أرحم
ñaan bi ko defee ma woo El Hadj Malick Dieng mu ubbi jataay bi ak ñaanam alquran. bismillahi rahmani rahim. huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi wa kafaa billahi shahida. Muhammadur Rasulullah والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين صدق الله العظيم. Khalifa président bi dafa am colère bu rëy ak Tiwaawan colère bu rëy ak rëy parce que ñetti yoon démb njëkk bi man ak moom bi ñu demee Dakar ni mu at mu ne foog mu egg Tiwaawan man ak moom ak délégation ñoo fa def li mu fa jëli ñaan bi mu fa jëli gis nañ ñetta lañ gis parce que xalifa bi daf ko ne yow góor gi di nga éeg te doo téye banqaas mu ne ko di nga éeg doo téye banqaas mooy lan dina nekk président réew mi te deret du tuuru loolu gis nañ ko Adama nekk na président fii deret tuurut ma ne Serigne li mu wax benn am nañ gis nañ benn ñaareel bi mu ne di nga nekk président waaye boyti tamit doo fekk dara foofu ci boyti loolu tamit gis nañ ko ma ne Serigne jaxuda wax bi de gis nañ ñaar mu ne ñetteel bi Gambia Sénégal dinañ nekk benn li yàqoon li passé woon dañoo tëj booda bi ku nekk torop ñun mii nekk fii ñu torop bugg a dem Sénégal bi mën a dem Sénégal ñi nekk Sénégal bugg a ñëw Gambia bi mën a ñëw Gambia booda ba ngi tëj mu ne diggante Gambia ak Sénégal benn doomi Adama du ko mën a yàq li liggéey yàlla la boobu tamit gis nga gi ñu koy wax bismillah ñu ñëw jàmm dox li ko fi indi ci jàmm mooy gàmmu gi moom ak ñi mu àndal rakam bi baax ci di Maam Ousmane ak Khalifa ak délégation bi jógee Dakar yëpp di nuyu Sénégal yi fi teew yëpp di nuyu itam sunu jigéen ñi
seen taxawaay rafet na trop et am naa yaakaar ni lii yëpp tegtal la du ma yàgg nañ parce que li ñu doon wax def naa wax nañ ko démb State House Sénégal Gambie benn la li may faral di wax ma ni amul benn sant bu am Sénégal te amul Gambie bu Sénégal ci coolee Gambie saxat bu Gambie saxatee Sénégal ci coolee. di sant di ndokkeel itam sant jotaay bu tedd bii. yàlla baaxee ñu bokk ci ñëw wuy si di sant yàlla itam ci jamono ji ak suñu ñaari réew yi jàmm ji nga xam ne ji moom lañu yàlla may di ñaan yàlla continuer ko. alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. gannaaw bi ñu sant yàlla subhanahu wa taala jullee ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu ñëpp góor jigéen mag ak ndaw di nuyu suñu sëriñ Mbaye Sy Mansour di ko ziyaara di ziyaara rakam ci sëriñ Maam Ousmane di jaaree suñu nuyoo ci moom ci ñëpp ndax mooy hamzatul wasl bayna cheikhina ak fii nga xam ne moom lañ ne lu mu war a xew fii Serigne Maam Ousmane lañu yebal moo joxal mu mel ni la yàlla waxoon yonent bi wala lam ñu waxoon ma ataakumu rasul faxudu wa ma nahaakum anhu fantahu wa taqullaha inna allaha shadidul iqaab. Sëriñ bi ñu lay nuyu kilifa yi yëpp na di la jaalee mbokk ya la ko daree ci suñu sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane Al Maktoum jàll ci suñu sëriñ Abdoul Aziz Al Amin jàll ci suñu mbokk Alxaaji Malick Touré muy Maodo Touré nekkoon di xarit yi suñu sëriñ Maam Ousmane lool waaw daan na toog ak moom lu bari Alxaaji Malick boobule sëriñ Haadi Touré moo ko jur sëriñ Haadi Touré boobu Cheikh Alxaaji Malick ko jàngal muy muxaddam képp ku mu jàngal rek kilifa bu la tegee place kilifa nga làmboo xam-xami sharia ak xaqiqa taalibe bi yëpp moom la ñu Maodo nekk ku baax nekk ku am xam-xam nekk nañoo moom Égypte muy liggéey ci ambassade lu mu fayee ko jëlee ko téere dem naa nuyu ko Tiwaawan ànd ak suma xarit professeur Hassan Fall yàlla bu yàlla yaram bi ñu demee mu buub téere yu bari yëpp ma tafsir am nga bii mën a déedéet bu mu ne am ba ko mën a déedéet ba ma joxe téere yëpp am na ci benn boo xam ne daf ma ne bii al mahkamatul ilahiya nang ko jàng bu baax te waar mooy tribunal bay xewi ëllëg yow ma te am yow ma tajidu kullu nafsin ma amilat min xayrin muhdaran wa ma amilat min suu tawaddu law anna baynaha wa baynahu amadan ba'idan mu jox ma
téere bu ñuy wax kashful umma an jami'al umma mu ne téere bi Serigne Touba moom lañ njëkk a am ci téere fiqh mu ne mu ngi ko jëndee Serigne Denk boobu xaalis amoon mu jotee ko téere boobu téere boobu lépp loo bëgg ci àtte charia amul maa ngi ak moom waaye duma ko appelé sëriñ ñu ngi lay jaale ñooñu leen ñëpp ak ñi nga xam ne génn nañ àddina sa gannaaw te bokkoon ci taalibe yi damay jàllo daan ngeen ko gis bi yàlla yóbbu ko Modou Diop beneen yàlla yóbbu ko ak looy ku baaxoon gëm ci waawoon Badou Ndiaye ñu ngi la ko jaale ci maam Ousmane mii la daal ko def ñu ngi lay jaale ñooñu ak ñeneen Seydi Hadji Malick xalimaam nga mooy roogaat ba mu fi jógee doomam yi amuñ benn daaj yu sos xalima nga ba tey mooy dem Malick jurul lu yées Malick yàgg nañ ko dégg man de ku ma ci nettali dara nga war góorgóorlu nekk ci ron Alaaji Mansour si fukki at ak juróom mu yar ma kii nekk suñ magi daara xam naa fa de miin naa fa de gis naa fa la ñu bari gisul dégg naa fa ñu bari déggul kon sëriñ ñu la jaale di leen ndokkeel nag yow mii li nga waxoon bi ngay ñëw ne buñ la teeru bu xumba yow mosuloo bëgg lu xumba rek ba nekkee ca daara jo boo jógee ñu jóg toppal nga wàññi mbooloo wala nga wàññi leen mosuloo bëgg mbooloo mën a topp di kër fekkee naa lépp li nga yore doxeewuloo ko waxeewuloo ko du sa aada sa papa daaw ko rek bu daan tukki ba jóg di dugg ci oto bi moom mook ñetti nit rek ki gannaaw xanaa bu ko dabi yaa koy dabi waaye sa bàyyi mos la jóg ne ay teleen ñu dem kon nag doo ko mën a dem kon nag ñu ngi lay sant si di la ñaanal ñun ñëpp ban ci sa gannaaw na di la ñaanal jëlal lépp wér ko yàlla ne wa ma tawfiqi illa billah jëlal lépp jox ko yàlla insha allah di nga àgg ca raaya ba billaahi dañ fa àgg parce que ñi la jiitu ñaan nañ ko sa baay gis woon ko yàlla defal fi doro démb li nga wax baro yedd ko demaloo fa pour uti dara de danga fa dem pour wax ko naka la war a dundeeg mbindéef yi yëgal ko ne lii nga yore moomuloo ko daf la bett ni mu bett am na jamono ñuy dem fii bisi si booba sàmm Fall ñu ànd ak délégation bañ demee ba toog ak Samba lan ko wax mooy gis nga bi ñuy dugg fii tànk bii nga jiital dugg ci bureau bi na nga xelaat ne dina génnaat ànd ak yow de doo fi des wax nga ko doo jëy kenn waaw doo jëy kenn sëriñ man xam naa loo ne du ma ko def bu soobee yàlla bu yeboo ñu bañ la saa gëteen du am yàlla rek nga yaakaar yàlla rek nga yaakaar jërëjëf si mënu ko am fii julliwul ci yonent bi la waahidu lam yashfiha lil aashiqiin illa salaatu ala nabi muhammad lil aashiqiin la waahidu illa salaatu ala nabi muhammad
def teel ñun loolu la mu ni dañoo am cofeel boo xam ne dañoo bëgg mu faju salaatu ala nabi muhammadi loolu la ku ko bëgg a faj oustaz moo yaa ngi koy fajee ci julli ci Seydina Muhammad kon Abdou xam nga ni ñuy def ñun ñëpp dañuy am yitte ci jiima xool taar ci yàlla def ci jëmmi rasulullah yi ak jëkko ji bi jamaali muhammadi amul fenn fudul ci jëmmi Seydina Muhammad tatabaha bika al usuru wa tasmu bika aliyaahu baada aliyaahu kon lépp ñu ngi nekk ci jëmmi rasulullah yi waslu sabila muhammadan tabshutri xam nga lu ñuy def dañu soobu mbedd mi nga xam ne moom la rasulullah yi soobu lu ko defee nag masrusullah fi sabili muhammadi dañoo sax moor pour ñu jub pour ñu baax pour ñu sell pour ñu dëgg pour ñu ndeke il faut ñu tegu fi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tegu ndax njub kenn mënu ko am te jaaroo ci mbedd yonent yàlla Muhammad wa in tuti'uhu tahtadu من دعا من يدعو بجاه محمد لي ñi ko joxe bi ñuy sangu di ko paqueté seen biiru poos xamul woon ne fii la xamul waaye yonent bi ku ko amee te sellal ko lu nit yore dana la ko jox حبا فما أصنع مقام محمدي ولد كيف كتل كيف يحن مولى مصطفى أمين نقولكو من يمن يوم لا ترى يوم درجة ترى يوم وعي كلا ترى يوم أكتسنا تنحي ndeke moom ku bëgg yonent bi dootoo mën a xot dootoo mën a soxor dootoo mën a iñaan dootoo mën a galgal nit Allah mbokk yi nañ taxaw foofu ku bëgg yonent bi dootoo mën a denc ci sa xol lu ñaaw pour nit ومن ملك محمد قلب الشديد لا شك في قلب ذكر محمد ومن ملك محمد قلب الشديد لا شك في قلب ذكر محمد ومن ملك محمد قلب الشديد لا شك في قلب ذكر محمد ومن ملك محمد صلى سبيل العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى. بوكي سيدي بكر ne gannaaw sant yàlla julli ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yéen ñëpp ñu leen di nuyu bu baax
di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. nee mi ngi nuyu mbokk yi fi teew yëpp di leen ziyaar ñoom ñëpp góor ak jigéen. waaye ne nuyoo bi mu ngi ciy jiital imaamu ratib bi mi ngi nii toog ci wetam di ñaan ci seen barke yàlla boole ñu sàmm yàlla nañu ko yàlla defal. mu mel na nag kenn ku ne da ngaa dégg woote waaye déggulu surtout am na nag woote boo xam ni boo ko déggee surtout nga cay déglu am na it boo xam ni boo ko déggee doo ca dégg surtout waaye nag yow da ngay xam ni ca ñañu woo ca nga bokk. allahu akbar juy jub ca jàkka ja bàyyiwul kenn waaye day yëgle fi waxtu wu toll ku ca bokk rek daal di defal. woote bii nag dafa mel na woote ba Cheikh Seydi El Hadji Malick woote woon ni waay tey ngeen a ñëw ñu wuti tuyaaba te wut nag tuyaaba nga fa mu am boo bëggee noppalu am looy wut da ngay dem fa mu am. mais dafa mel na nag wax daf koy jafe fii mu toll nii ndax ñaaw na njort ni nit ñëpp ñu ngi déglu lu may wax. ñii naan xalifa général ñii naan xalifa local ñii naan xalifa gox bi waaw lan la ci nee la mu nekkoon démb moom la nekk ba tey jii yokkuwul wàññikuwul nee mi ngi sant yàlla ci ñàkk a wàññiku bi ndax gannaaw bi mu wéeru gannaaw yàlla wóor na ko ni gannaaw bu dëgër la bu ci wéeru mukk di daan amaa nag lii xew ci jamono ñu di ko wax di ko yokk ci turu nit amul solo xam nga kañ la amoon solo jamono ba nga xamee ni boo fabee enveloppe bind ci xalifa ku ko for Sëriñ Babacar rek nga yaakaar booba jamono nag la amoon solo. ne defe naa daal moom ku juumul benn waay daf koo nuyu ñu ko man maay kat maay xalifa Lawbe yi ma xam ni xilaafa yomb xilaafa yomb na nee moom nag nee bi di seedaloo boromam lii ngeen di wax nii yéen a koy wax waaye nee moom xalaatam sore na xalaatul moom li ngeen di xalaat nee moom fi mu nekk nii nee fu mu teg tànk ñu dugal ko Facebook def na lii wokkatu na ma ngay toxoñu ma ngay fomp bakkan ya lu ne ñu ngi koy wax waaye mais yooyu muy def nag yëfu nit la waaye nit mooy toxoñu nit mooy ñandu nit mooy fomp laasam foofu la ne nag
nekkul feneen de ne indiwul lu bees de addina lu bees amu fi alquran rek moo am solo yàgg na fi yàlla yokkatu ci dara wàññeetu ci dara loolu rek la ko bàyyi ne nag nañu koy waxtaane nañu koy waxtaane te itam nag dégg naa sànq ku wax fii. nee dégg na sànq rek ku wax fii. ma ataakumu rasul. ne ma ataakumu rasul. fa xuduuhu. wa ma nahaakum anhu. wa ma nahaakum anhu. fantahu. kon kooka. waaw kon kookee. lépp dajaloo na ci loxo. lépp dajaloo na ci loxo. li ci des. li ci des. mooy topp ci gannaawam. mooy topp ci gannaawam. lu mu woote yow nga fa. amaana di sol mbubb mu bees. di sol mbubb mu bees. amul solo. fa tabaarakallahu. ñun ñëpp nag. fekk ñu ngi dund. am nañu liggéey. nañ leen àndandoo bokk jaamu yàlla. nañ leen maandu. nañ leen téye làmmiñ yi. tey wax yiw. tey wax dëgg. dëgg nag. damaa jot rek wax ne. am na dëgg yoo xam ne. daa ko xam. xam ne dëgg la. déedéet waaye doo ko génne de. lépp loo xam ne. te lépp loo xam ne. gis nga ko ci sa mbokk. gis nga ko ci sa mbokk. mu di dem. nga teg ci sa bët. nga teg ci sa bët. mën koo nettali. te rafetul. waruloo koo nettali. denc nga lu ko yées. ndax denc nga lu ko yées. ci sa bopp te doo ko nettali. ñu jàppoo nag. te muñalante. nañu leen àndandoo bokk di muñalante. yàlla fi ne. léeg-léeg nag yàlla teg ñu la toog. ñoo fi ne. bokk ko. léeg-léeg ñu am. yàlla nee daal nañu muñ yëpp. te jàppante nag. ndax kat. loo def yow. lu la nit def. lu la nit def. nga jàmbat ba ñëpp di ko dégg. nga jàmbat nag ba ñëpp di ko dégg. jàmbatoo la nga def yàlla. yow jàmbatoo la nga def yàlla. te def nga yàlla lu ko yées. te yow moomee di jàmbat def nga yàlla lu ko yées. yàlla di la suturaal. kon nag. waay waay suturaal ko jaamam bi. bu ëllëgee. mu boole leen yéen ñëpp. suturaal Kër Si Mansour delluwaat na Bakaaw kër Maam Habib Sy fekk fa conférence su Souleymane Ba. Abdou xam nga loolu fan laa koy fee ci biir wax seen xayma tama wajal ba tama waja al bahru waxul tama waja bahru tama waja duusu na yëngu na al bahru géej gi ban géej la Alaaji Maalik mu ne bahru zandi tama waja al bahru Yeah.
Sy Mansour xalif général des Tidianes dem na Gundour ànd ak délégation dem ziyaare ji place boobu nga xam ne suñu maam Cheikh Al Hadj Omar Al Foutiou jaaroon na fa muy place bu yéeme def fa ay ñaar min afdal wa innahu idha arada Allah nashata mawla abana min nurihi nuran bila lamni wa a'lam Allah hadiya di leen seen loxo ba mu paree ni mu def waaw dana wax naa ko ko naa ko toujours mu laa laaj wax naa la ko dem sa tante bi wax naa la إنه الجنس لا معدن السطور وإنه إذا أراد الله نشأته نابنا من نوره بالعالم وخلق الأخلاق بعض الأنبياء لظهوره مقدمة فاعلم ولا تنمني وإنه إذا أراد الله نشأتنا أبانا من نوره نورنا بالعالم في عالم الملك والأرواح تابعة موت للروح والجسم هذا غاية الكرم وإنه إذا أراد الله نشأته موتا أبانا من نوره بالعالم وكان محتجبا من قبل في عجوب يسبح الله فيها غير متصل وإنه إذا أراد الله نشأت من مولا اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا آمين والتساوات العزيز الرحيم آمين نسألك العصمة في الحركات والسكنات والعبادات والخطرات السكوت والظنون والآثار والتعصير وتكون لنا بها وليا ونصيرا أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير كم أبرأت وصبا إلا انشراحا وأطلقت كلبا من رفقة اللمن من يعتصم بك يا خير الورى شرفا والله حافظه من كل مستقيم ومن تكن برسول الله نصرا إن تلقه الأسر في آجالها يا ملك يا أرحم الراحمين يا ألطف اللطفاء يا بلا أحوالي يا كرم الكرماء يا أرحم الراحمين يا ألطف اللطفاء يا بلا أحوالي يا أكرم الكرماء يا أرحم الراحمين يا ألطف اللطفاء يا بلا أحوالي يا كاشف الداء والأسواء وأضراري محيط أبحور الأنوار وأسراري يا أكرم الكرماء يا أرحم الراحمين يا ألطف اللطفاء يا بلا أحراري لاختيارك ما
وليتنا يا هاديا ضلالنا إلى الخير أصبت بداء لا طبيب بلوزي والذي كل يوم شأنه جاري يا أكرم الكرماء يا أرحم الرحماء يا لطف اللطفاء يا مدى أحراري والداء يا ربي أدناني وأدنفني عجل إغاثتنا يا خالق الباري يا أكرم الكرماء يا أرحم الرحماء يا ألطف اللطفاء يا بلا أحراري إني وإن كنت أثوابي مدنسة في ماء عفوك أرجو غسل أقداري يا أكرم الكرماء يا أرحم الرحماء يا ألطف اللطفاء يا بلا أحراري الخلق قد وصيحت من غدير وموصي زاهد بالغ ورحمة الله كل الخلق قد وصيحت من غدير وموصي زاهد فما توحيد غفورا كل أوزار waaye yàlla baaxe nañu ba ñu dellu si waat fi di waxaat la ñu waxoon bu jëkk fii ñëwunu fi ngir suuf si ñëwunu fi ngir jàkka ji ñu fi tabax ndax jàkka ji ñoo ko fi jiitu ñëwuñu fi ngir géej gi ñëwuñu fi ngir xeer wi ndax dañu fee ñëw ngir koo xam ni te yàlla la baaxe te na ko yàlla baaxe la ñun ñëpp xamuñu ci dara waaye ñëpp nangu nañu mbaaxam muy Cheikh El Hadj Omarul Fouti yàlla baaxal ko fi sunu yaakaar ne wala boog bi fi sunu yaakaar di jaar yàlla dugal ko fa boole ko ci ñiy àggale li ñu ci am nag moom moo ñu ko indil fii ne Pape Youssoufa waxoon na ne ko sànq Cheikh Seydi Hadji Malick muraad la Cheikh El Hadj Omarul Fouti muraad la Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu muraad la muraad mooy koo xam ni boo tëddoon di biddanti it yàlla soxla na la ci service am fokk mu jël si la sant na li mu lay sant ne jamono ji nga xam ne Cheikh El Hadj Alfahima Yoro Wele mi ngi dem ci Cheikh El Hadj Omarul Fouti booba Cheikh Seydi Hadji Malick ganeegul adduna waaye ba Cheikh El Hadj Omar waxee ba noppi la mu wax ak Alfahima Yoro ñoo xam ne nañu jëflante ñoo yàlla ko xam waaye yàlla ci kattanam moo ca dugal Cheikh Seydi Hadji Malick ndax
la ñu jox Alpha yi ma yoroleel na ko jox ni kon na ko jox Cheikh Sidi Hadji Malick mënoon nañ ko jox Alpha ma yoro waaye Alaaji Malick yàllaa ko boole ne kon diggante Cheikh El Hadj Omar al Fouti ak Cheikh Sidi Hadji Malick ak ñu dox seen diggante lu ci waay mën ci rafetal nga def ko ne liggéeyu yàlla déedéet pexe mu bare du ko yàq de waaye saggan nag dana tax nga yàqu ca diggante la yoo xam ni kenn xaju fa ku dul yàlla ak i jaamam kon ne tey jii bu ñu dajee fii lenn lu bàyyi ko ci Cheikh El Hadj Omar al Fouti mooy ay jéego yu mu teg fii ñu wax ko ñun fekke wuñ ko de waaye dégg nañ ko gëm nañu ko it dañu ni gëm nag paasewul nga dëkk ci penc mi ñun la ah penc mi kat gaynde ma sa fee jaar nga tiit ba dee waxuñu la ni mi ngi fi de waxuñu la it ni dina fi jaar yow dañ laa wax ni la gaynde mës na fee jaar ci penc mi yow moo mee ñu wax la ko nga tiit ba dee waaye yow bu gaynde nga jaaroon ci sa kanam nooy def yow ah du neex de kon nee ñu santaat yàlla teguñu ko ci bidaa de defuñu ko ci aada dañu ko def ngir jaamoo ko yàlla bu yàlla jaarale nitam bu fa jaaree fokk ruusit am fa am lu fa wat nga gis ak nga ñàkk a gis loola nag la ñuy xeñtu ba ci pënd biy jóg di dugg ci suñuy bët ñu boole ko ca mbokk yi ñi ñu am ñëpp yàlla baaxe na leen yàlla baaxal na leen it kon ñun daal suñu warugar mooy ñu nekk benn ñu bëggante njort yi ñu rafetal ko yéene yi ñu sellal ko te nangoo dimbalante ba ci xalaat wala reeju neex sax dalal ne xelum jullit te dañu wax ni idxaalu taami fi batni muslimin wala idxaalu sururi fi qalbi muslimin ñaar yooyu daal benn bu mu ci doon rek moog ixaatatul aza imaatatul aza ani tariqi ñooyam loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax waaye siloo arxamakum itaamu taama افشوا السلام وطعاموا الطعام وصلوا والناس والنيام نيام وصلوا بالليل والناس نيام يوي ne yooyu ci xasanaat yi la bokk ne yooyu kat nit mën na cee jële lu mu dul jële ca yoonu Makka mën na cee jële it lu mu dul jële ca jàkka ja kon lu jar a xam la lu jar a toppatoo la kenn ku ci ne bu la nit rombee bu ko xeeb de xamuloo lan la yàlla def ca moom fonk ko ngir ki ko bind boo ko xamulee xam nga ki ko bind moo la bind bu loola amul li nga bëgg ci sa bopp yéene ko ñëpp yàlla fekk la ca waaye boo nee yiwu yàlla ci sama loxo rek lay yem
yàlla déglu la yow moomee ba xam loo koy doyee. ndax kat yiwu yàlla. dëgg la ëpp na àddina. kon mbokk yi ñu bokk ñun ñëpp sant yàlla. nee te lii ñu fi def tàllal yàlla loxo ànd ak toroxlu wàcce suñu bopp ak yaakaar gu dëggu nag loolu buñ ko xeeb de te nañuy ñaan yàlla fekk ñu ngi dund ñu di ko def. bu mu jógee Gunjur jaar na dëkk bu ñu naan Burfut nag fa la suñu waajur Chérif Kéba Aïdara nekkoon génn àdduna bu yàggul yàlla na yàlla yokk leen sa barsax sëriñ bi wala réew mi daan na fa jaar ay jamono léegi Pa Aïdara ak Chérif Mouha Aïdara ñoo ko dalal foofu sax Burfut. Mor Kéba na Gambia jàng. mu ne sëriñ bi sa teewaay fii ci Gambia. mu ngi tale ko. mu ne mu ngi nag nii. ala famale yaa kii. mu ne yàlla moo la ebal pour nga ñëw fii. ala siyo kuloo kan. mu ne sa toogaay itam. man karo si. mu ne yàggul yaakaar naa matul ñaari weeru. ataata France. mu dem France. anaata. nga dellu suba. i kaay ko gamoo be Gambie. ñu ne ko gammoo am na Gambie xoolal diggante bu xar-xar bi le rek. parce que moo kii noo le de. manoon ngaa ebal nit mu ñëw. bari xani de. waaye defoo loolu de. a ko. da nga ne. ali fal la silo. mu ne yow yooni mag ñii fa ñu jaaroon. am jaaral ni wóor. foofu ngay jaaral réew teggi sa tànk. ni moolu kanee yaa. su fekkee ne nit ñaa ngi ñëw ci yow. il faut day taa moolu yaa. war ngaa dem ci nit ñi nag. ni mu duwaa jaabi mooti. su fekkee ne yàlla may na na loo wax yàlla def ko. taa moolu yaa. kon tëju waratul da nga war a génn. parce que suñu moolu yeddu way yem bu yorul ñu muy yëpp ci client ci tar bi la leen jëlee du gaara. ila wo duwa. ma sa ñaan boobu le. aka muntale ko. mu ngi mel ni. jihado. jihad la adu jihado yàlla mi ngi fu ne. waaye noo koy nappatoo nag xamuloo ko. kon foo ko foog rek ñu ne fa sa loxo bu yàggee rek nga daj ko. foo koy daje. du doon jëmmam jëmam. jaamam yu baax yi lay doon. waaw mbooloo mi toog fii. li ñu nangu ñoom def ko ngir yàlla. topp ci gannaaw nit. ngir jëmm yàlla. ne seen melokaan woowu. mën na am. yàlla def ci ñoom lu ñu xamul. waaye buñ ko xamul. fu ñu nekk ñu fekk leen fa. kon mag ñu mel nii. fu ñu toog. wax. te àddina kat. boo ci nekkee. boo yaboo nga bàyyi sam xel ci lu ne. góor gi lu ko wax ni dama naa France. lu ko wax ni dellu si na. lu ko wax ni doog naa pour ñëw Gambie. kon àddina ñi ngi yëgante te yëgulu ko. kon mbokk yi lii la ñu jëlee woon Banjul ànd ak Serigne Babacar Sy Mansour xalif général programme bi nag incha allah si baaxu yàlla bari na mais ñu jukki leen si ñaar rek nga xam ne moo mën a ñoo ëpp doole muy gàmmu safatul axyaar bu El Hadj Iba Fall 30 décembre ak le 1er janvier conférence Ridwan bu El Hadj Birane Boye buñ sa jógee sëriñ bi dina delluwaat Banjul incha allah bu neexee yàlla muy gàllu gàmmu fédération foofu sa Banjul. شيعة طلعا من أفضل الناس وإنه إذ أراد الله نشأته مولانا